asalaamaaleykum mbokk yi teel a alxames juróom-ñeenti fan ci jumaadal ula muy weeru rakkaati gàmmu di juróomeelu weer ci atum junni ak ñeenti téeméer ak ñeent fukk ak juróom ci gàddaay yonente bi sallallahu alayhi wa sallam dëppoo ñaar fukki fan ak ñett ci weeru novembre ci atum ñaari junni ak ñaar fukk ak ñett juróom-ñeenti fan bokkul ci lim yu fàtti lim bu rafet la kon tey ci alxames ji rafet na lii ci gën a taamu mooy ku ca daloo alxames ju nekk sunna la ci ku ko man mu woor ko ñaanu bis bi yow yàlla maa ngi lay ñaan nga defal ma ajjana maa ngi lay ñaan nga musal ma ci sawara allahumma inni as'aluka aljanna wa astajiru bika minan naar allahumma inni as'aluka aljanna wa astajiru bika minan naar xadiisu bis bi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na ki gën a lottu ci nit ñi mooy ki lottu ci ñaan yàlla ki gën a nay ci nit ñi mooy ki nay ci nuyoo xadiis bi abu yaala ak ibnu xabbaan nettali nañ ko qaala rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam ajazu nnaasi man ajasa an adduaa wa abxalu nnaasi man baxila bissalaam. waxtu julli yi suba waxtu na dana tàbbi 5h54 juróomi waxtu yu tegal juróom fukki simili ak ñeent tisba 13h19 benn waxtu yu tegal fukki simili ak juróom-ñeent takkusaan 16h19 ñeenti waxtu yu tegal fukki simili ak juróom-ñeent timis 18h37 juróom benn waxtu yu tegal fanweeri simili ak juróom-ñaar gee 19h48 juróom-ñaari waxtu yu tegal ñeent fukki simili ak juróom-ñett loolu mooy waxtu julli ci Touba ak li ko wër. bu fekkee ne ko Touba soo ko féetee penku ñaar fukk ak juróom-ñaari kilomètre ju ne wàññil benn simili soo ko féetee sowwu ñaar fukk ak juróom-ñaari kilomètre ju ne yokkal benn simili soo ko féetee gànnaar wala Saloum téeméeri kilomètre ju ne yokkal benn simili jant bi dana fenk 7h06 juróom benn waxtu yu tegal juróom benn simili di soo 18h33 juróom benn waxtu yu tegal fanweeri simili ak ñett yàlla nanu yàlla nangul te nangul leen amin